salaamaaleykum sama gars yi dellusiwaat nañu fii ci Sen Sport 221 the best sport channel dinañu wax ci Sadio Mané Idrissa Gana Gueye ak ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy ci Sadio Mané lañu koy tàmbalee mi nga xamante ne doon joué 200e match am ci English Premier League bi ci weekend bi ci match bi nga xamante ne amoon nañu ko seen diggante ak West Ham United moom Sadio Mané doon joué 200e match am gannaaw bi nga xamee ne ñëw na fa depuis 2014 jógee fi nga xamante ne mooy Red Bull Salzburg nekk foofu la ci Autriche signé ci football club yi nga xamante ne mooy Southampton bu fekkente ne daal boole nañu match yi nga xamante ne Sadio Mané joué na ko foofu la ci Southampton ak ca Liverpool ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi pour mu leer boole wuñu ci match yi nga xamante ne joué na ko ci coupe wala boog Ligue des champions waaye ci English Premier League bi muy Premier League anglais képp kii di Sadio Mané joué na la toll ci 200 match mu nekk troisième sénégalais bi nga xamante ne am na lu ni mel gannaaw kii di El Hadji Ousseynou Diouf ak ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté Sadio Mané moo nekk troisième sénégalais bi nga xamante ni joué na foofu la ci Premier League anglais lu toll ci 200 match dugal na nag lu toll ci 88 bi juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ci ay bal ci Premier League bi ak 30 passes décisives muy fanweeri bal yi nga xamante ne moom Sadio Mané joxe na ko ñu daal di koy dugal. lii nag comme ni ma leen ko waxee pour mu leer boole wuñ ci match yi nga xamante ne joué na ko ci coupe wala boog Ligue des champions mais ci Premier League anglais bi képp kii di Sadio Mané joué na lu toll ci 200 match dugal lu toll ci 88 bi ak 30 passes décisives. buñ jógee ci loolu dañuy wax ci ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy l'international sénégalais di évoluer moom itam ci Chelsea football club di def jaloor yu am solo jamono yi moom Edouard Mendy nag kii di xibaar bi mi ngi koy comparé ak ki nga xamante ne mooy Petr Cech wala boog ki nga xamante ne mooy Kepa Arrizabalaga bu ñuy xool kii di Edouard Mendy li nga xamante ne mooy 6 derniers matchs wala 6 matchs yi nga xamante ne joué na ko foofu la ci Chelsea football club benn bal képp la ci encaissé moom Edouard Mendy ki nga xamante ni nag mooy Kepa Arrizabalaga kii di xibaar yaa ngi xam ne moom li nga xamante ne mooy 10 dernières apparitions yi nga xamante ne am na ko foofu la ci Chelsea football club encaissé na ci lu toll ci 14 bii fukki bal ak ñeent kii di Kepa Arrizabalaga concédé na ko ci 10 dernières apparitions yi nga xamante ne am na ko foofu la ci Chelsea football club bu ñu xool Edouard Mendy la moom 6 matchs yi nga xamante ne joué na ko foofu yépp benn bal képp la ci encaissé te bu dee ci English Premier League bi Edouard Mendy jëlagul benn bal kon nag jamono yi kii di Edouard Mendy ñu ngi koy comparé ak ki nga xamante ne mooy Petr Cech nekk ancien gardien bu Chelsea football club moom la kii di xibaar di xam ne en 2004 bi mu ñëwee foofu la ci Chelsea football club moom képp moo nekk benn gardien bi nga xamante ni tegale na lu toll ci 3 matchs ci Premier League bi te jëlul benn bal 3 matchs la ki nga xamante ne mooy Petr Cech tegale foofu la ci English Premier League bi te encaissé wu ci benn but kon nag Edouard Mendy jamono yi la moom ak Petr Cech la ñu comparé mais nekkatul moom ak ki nga xamante ne mooy Kepa Arrizabalaga kon nag Kepa pareegul ngir dellusiwaat ngir jotaat li nga xamante ne mooy place titulaire bi foofu la ci Chelsea football club gannaaw bi nga xamante ni Edouard Mendy mu ngi wéy di tegale li nga xamante ne mooy ay clean sheet. dañu koy jeexale ak ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye ak Paris Saint-Germain ñoom nag jamono yi ñu ngi wéyal di amal li nga xamante ne moo di seeni jaloor yu am solo foofu la ci Ligue 1 bi ndax nag kii di Paris Saint-Germain gannaaw début saison bu xawoon a jafe ci ñoom jamono yi la tegal nañu lu toll ci 7 match 7 victoire juróom-ñaari match yi nga xamante ne mujj nañu ko joué yépp Paris Saint-Germain ci Ligue 1 bi dañ ci am lu toll ci juróom-ñaar ci ay victoire kon nag kayiti xibaar baa ngi xam ne Paris Saint-Germain jamono yi tegu na ci yoon bu baax bi ndax 7 match 7 victoire lii nag may na leen ba ñu gën a jekkal seen toogaay ci li nga xamante ne moo di première place ci classement bi foofu la ci Ligue 1 française Paris Saint-Germain nag ak Idrissa Gana Gueye dañu doon joué ni ki démb seen diggante ak Nantes Paris Saint-Germain moo dóor 3-0 mu may leen ñu am lu toll ci 7 match 7 victoire gën a jekkal seen toogaay ci li nga xamante ne moo di première place bi ci Ligue 1 française loolu la leen amaloon fii ci Sen Sport 221 di wax ne ñu ngi leen di béggee encore une fois Grand Malick As Bas ñu ngi leen di béggee lu bëree bëri ki nga xamante ni mooy Cheikh Diatta ak Mbaye Gueye Cheikh ñu ngi lay béggee lu bëri mais yow bëggoon naa xam ban équipe ngay supporter Mbaye Gueye ñu ngi lay jaar lu bëri